xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci sommet bañ doon amal di ab sommet UEMOA le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi day daan na réclamer ab pacte bu bees ngir lu jëm ci wàllum jàmm ci àdduna bi moom mi bi mu jëlee parole ci sommet bi nga xam ni moo lañ doon amal muy sommet union européen union africain di UEMOA ak UEA ca Luanda moom le président sénégalais daan na insisté bu baax a baax ci urgence yi nga xam ne nag moo ñu daal def mobilisation conjointe pour nag daal di tontu ci multiplication yi nga xam ne nag daal moom moo fragiliser li nga xam ne nag moo di àdduna bi waaye ba tey moom mii mi ngi affirmé nag daal bouleversement bi nga xam ni ab bouleversement sécuritaire la ci wàllum politique ak wàllum migratoire daal di am te monde bi di ko confronté jamono ji nee na nag daal loolu nekkul loo xam ni dañ ko war a mënuñu ko surmonter ci ab approche boo xam ne approche internationale lay doon waaye tam boo xam ni bu xóot a xóot lay doon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey moom mi tamit daal nay souligner solidité des liens entre les deux continents maanaam ñaari continents yi kon lien yu ñu am dëgër goo xam ne dëgër na ko mun nag daal loolu yëpp nag mi ngi dépendre ci seen capacité à moderniser leur coopération à renforcer l'appui au dispositif africain de paix et promouvoir une gouvernance mondiale plus inclusive loolu kon di kàddu yi nga xam ne le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko daal di xamle ci wàllum fiscalité di mobile money association des consommateurs ñoom ñi daal ñi ngi tirer la sonnette d'alarme di interpeller l'état bu Sénégal ci ab mémorandum boo xam daan nañ ko adressé chef d'état bi union nationale des consommateurs du Sénégal ak yeneen organisation partenariat ñoom ñi ñu bëree bëri partenaire ñu bëree bëri ñu ngi dénoncé effet yi nga xam ne nag ay effet potentiel la nekk yu lourd ci projet loi 17 de 2025 bi nga xam nag daal moom mii dafay yokk li nga xam ne moo taxation yi ci jëm ci wàllum paiement en espèces yi ak les transactions numériques waaye nag daal di estimer que nag li nga xam ni moo di élargissement du droit de timbre à tous les paiements en cash nen nag daal loolu mu nekk ay nouvelle taxe de 0,5% sur les transferts d'argent et les retraits risque d'alourdir les charges pesant sur les menaces nee na daal kon loolu mën naa yokk bu baax a baax charge yi nga xam ne moo tegu ci kaw menaces yi waaye itam rawatina ñi nga xam ni dañoo dépendre bu baax a baax ci li nga xam ni mooy seen ay téléphone ak yu ni mel mu nekk nag organisation yooyu di avertir bu baax a baax mesures yi nga xam ne jël nañ ko ne mën naa wàññi nag bu baax a baax jëfandikoo gi ñu jëfandikoo yooyu services financiers ñu nekk ci wàllum digital waaye itam mën naa fragiliser l'inclusion financière et pousser de nombreux usagers à revenir au tout cash au détriment de la traçabilité et de la sécurité d'échange waaye nag ba tey ñoom ñi nag daal ñuy woote kon ab révision boo xam dañ koy approfondir bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum ay réforme yoo xam ne dañuy demander ab exonération ciblée waaye itam ab dialogue boo xam ne bu permanent lay doon entre état ak acteurs yi ngir nag ñi nga xam ne ñoom daal di concerné ngir ñaari gën a am ay mécanismes de suivi yu am solo loolu Guinée-Bissau sous haute tension deux camps criant victoire Bissau retient son souffle la Guinée-Bissau day ñaari camp ñoom ñuy xëccoo li nga xam ne kon moo di victoire bi la Guinée vit des heures incertitudes alors que les bulletins continuent d'être comptés et que deux prétendus s'autoproclamer déjà vainqueurs dans les quartiers de Guinée-Bissau loolu kon nag daal ñuy xam le ni leen li ay rumeur la waaye tamit ñenn ñi am impatience lool ngir nag daal di gagné yooyu lay élection ci population ba nag daal boo fa demee am na ñaari nit yoo xam ne kon jamono ji ñoom ñuy xëccoo li nga xam ni moo di victoire bi am na kon yenn militants yoo xam ni ñi ngi xëccoo victoire bi ci scrutin yi 23 novembre bi nga xam ni génn nañ ko ku nekk nag di wax ci côté ni moom moo gagné yooyu la élection déclaration bi nga xam ni kii wéy ci turu Fernando Dias de Costa daan na koy def daal di wax ni gagné na présidentielle yi ci premier tour yi loolu daal di enflammer le débat national aussitôt suivi par la contre-offensive du camp de président sortant Umaro Sissoco Embalo moom mi tamit daal di assuré ni moom tamit daan nay gagné yooyu lay élection mu nekkoon loo xam ne ci ñaari cas yépp kon ku nekk mi ngi xëcc jëmale ci booram. Comptes nationaux, le Sénégal actualisé son PIB avant la publication des nouveaux chiffres. Le Sénégal daan nay finaliser révision bi ñu doon def ci base de calcul yi ci de ses comptes nationaux ab opération boo xam ne daal dañ koo def ngir actualiser la mesure des produits intérieurs bruts waaye tamit nag daal tenant compte des mutations récentes de l'économie loolu nag daal mu nekk am message jour boo xam ne dina tax daal mën a intégrer ay secteurs yoo xam ne dañu nekk expansion comme l'exploitation des hydrocarbures
ou les services numériques liés au mobile money loolu nag daal ñuy wax lu jëm ci wàllu insuffisamment évalué dans la base de 2014 l'année 2021 daan nañ ko retenir comme nouveau point des données comme nouveau point de référence bi nga xam ne daal moom mooy ñuy offrir ci wàllum données plus complet et stabilisé ngir nag daal di refléter fidèlement l'activité économique mu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ngalko Kane mu nekk directeur stratégique économique de l'ANSD daan na wax révision boobee nag daal mën naa entraîner ab modification du niveau du PIB généralement à la hausse dans les économies ou informelles et important ba tey moom mii muy préciser nag daal ni yenn ci amélioration yi nga xam ne amélioration méthodologique la mën naa nekk nag loo xam ne dafay conduire ab révision négative l'objectif bi nag daal du dara lu dul avant ñu jël ab mesure plus précis de la performance réelle du pays ba tey résultat officiel yooyu nag dina nekk yoo xam ne dinañ ko fësal ba ñëpp gis ko Serigne Gueye Diop daan nañ demande nag ay information yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci wax ni moom mii dafa dara dem nag bokk ci coalition biir Diomaye président moom nag daan nay réaffirmer soutien bi nga xam ne am na ko ci lu jëm ci wàllu équilibre institutionnel ginnaaw division d'information boobee di annoncé ni Serigne Diop dafay fekk ni coalition Diomaye président le ministre de l'industrie et du commerce Serigne Gueye Diop daan nay leeral boobu leen mbir ci position ci ab déclaration boo xam ne daan na koy amal lundi daal di indiqué nag daal moom mii jëlul benn yoon part wala muy dem ci benn coalition di leen rejoindre waaye daal moom li mu xamle moom Serigne Gueye Diop mii nee na moom kon li ñuy wax stabilité moom moo ko ñor muy stabilité institutionnelle ci réew mi assemblée nationale Ousmane Sonko ña ngi ko fay xaar ngir nag ab face to face décisif bu mu war a amal ak député yi loolu le premier ministre Ousmane Sonko convoqué nañ ko vendredi 9h ngir ab séance des questions d'actualité à l'Assemblée nationale loolee kon Assemblée nationale nañ xam ne ni équipe gouvernementale ba kon dina fa nekk ngir nag ñu di waxtaanee réew mi waaye ci question d'actualité loolu yi kon war a am le 28 bi ñu dëgmal ci kanamu Sénégalais yëpp la di war a amee ñaari première édition yi nga xam defoon nañ ko ñi ngi amoon benn bi février beneen bi ñu amoon ko ci avril atum 2025 loolu li waraloon chef du gouvernement bi daal di exposé en détail les défis économiques et sociaux waaye nag tey jii kon ñu xam le ni ña ngi fay xaaraat Ousmane Sonko le premier ministre ab daraam bu doy waar moo xew ci États-Unis ca Silver Spring ab xuloo bu amoon ci entre ñaari sénégalais kenn ki di wëccu Babacar Mbengue kenn ki di wëccu Ndourou Fallou Galas Fall moom Babacar Mbengue bii nag la Fallou Galas Fall daal di faat bakkanam Babacar Mbengue ay atam ci ñaar fukk ak ñaar la tolloon Fallou Galas Fall ay atam ci ñaar fukk ginnaaw bi nga xamee ne am jàppante la ñu amoon ci benn Tesla bu ñu nekkoon ci lañ nag génnee àggale seenu xuloo ca biti waaye ci la Fallou Fall daal di génnee fital dóor Babacar Mbengue bal ci dënd mu daal di daanu jaaree fa ñàkk bakkanam ginnaaw ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ni daan na koy amoon foofee mu nekk nag mbir moo xam ni mbir mu doy waar la daal di choqué sénégalais ya nekk foofee yëpp lycée bu Nganda ci département bu Kaffrine moom mii day semaine bi ñu génn lu doy waar moo fa daal di xew ab élève boo xam ni moom mii nee na dañu ko ëmbal ay atam toll ci fukk ak juróom-ñaar mu ni nag ab jàngalekatam ab professeur am bu koy jàngal SVT ak mathématique moom moo ko daal di ëmbal ba ca noppi professeur bi nag daal di bañoon lu nu mel waaye ginnaaw bi mu confronté ak parents yi xale bu jigéen bi lànk la def kandaanal ba tëdd ci naaj bi di def ko ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag ca takk der yi moom mi daan nay avoué ni mos naa séq ak xale bu jigéen bi waaye benn yoon kese la woon ginnaaw ba daan dañ ko placé en garde à vue waaye moom jàngalekat bii nag bàyyiwaat nañ ko mu daal di ñibbi Mohamed Ndiaye mi doon jàppale yaayam ci wàllum jaay cere ñëpp xam ko ca Richard Toll moom mii day di ab étudiant buy jàngee ca ISEP ba nekk ca Richard Toll moom lañ daal di faat bakkanam ñetti defkatu ñaawteef ñoom ñoo def lu ni mel dañ koo dab ci moto moom ak xaritam dóor leen gourne ñu daal di wàcc moto ba daanu xarit ba jële ci ay gaañu gaañu yu metti lool Mohamed Ndiaye jaaree fa génn àdduna muy lu doy waar lool ñu ñaan saa borom jégal ko te xaaree ko aljana di ñaan ngir abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen daraw jërë ngeen